وزق قلوبنا مع الجواري للبر والتقوى بجاه ناسي وسليا أزكى صلاة دافها هنا وباء من جراد مانها علي والآل بأفضل سلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu seetaan ci seen télévision Madina TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar ci bés bii nga xam ni Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké Madina moo koy def fii ci Thiès du ko def randu leen muy bés boo xam ni moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom sëñ Mbacké Madina bés bu ko ñor la bu sori fi moom la te muy bés boo xam ne xam na ni moom sëñ Modou Moustapha Al Karim Mbacké ñu meññ Cheikh Modou sëñ Mbacké Madina bu amul woon sëñ Mbacké Madina du am te bu sëñ Mbacké Madina amul woon it Cheikh Modou Moustapha du am sëñ Mouhamadou Lamine du am kon mu xam loolu tax mu ne moom Cheikh Moustapha mi nga xam ni moo wutu baayam bu tedd ba 1927 taawu yan bi te laalul suuf ba tey moom mu ne Cheikh Modou Moustapha moomu yeyoon na bés xalaat ci indil lu ko fii defee lu ko fii moom Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké Madina ñun waa Thiès ñu amel ko ci cant gu rëy ak njukkal lu rëy ndax moom dafa neex a safoo ndax moom sëñ Mouhamadou Lamine aajoy ku ne moo ca man Cheikh Mouhamadou Lamine mu sëñ Mbacké Madina bis boo mën a am sëñ Mouhamadou Lamine du ko woote moo tax mën na lu wit bi wuute ko wóorut mën naa woote ndax moom du wuute te ku mu woo Mbacké bala isa buri di nga ko wuy si moo baax jikko moo rafet jikko moo am tedd ngay jikko moo tax tey ku ne ñëw na fi bàyyi ko ci gox yu saf yoo xam ne ci réew mi fu ne waay jóge na fa ñëw fekk si bis bii Cheikh Mouhamadou Lamine di def fu ndawam ne tey ba nga fay dem kenn nga woon waaye bi ngay ñëw ab defar ma tax ab mbooloo nga àndal ñu leen di sant ci kanamam ak a gërëm te loolu lépp ab liggéey ma ñun nag waa Thiès ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal Mbacké bis bii gis naa fi juróom-ñeenti waañ yoo xam ne ci koñ bi moom Cheikh Mouhamadou Lamine jikkoom rek ko waral dëkk ci ab koñ di fa màggal gi di dox ba ñu fi yor ay garage di liggéey di ay tôlier ak i mécanicien mu di def seen i garage ak seen i mécanicien ay dal def ko ak cant di ci rey ay nag di ci rey lu ma téeméeri ginaar di ko togg di ko indi Cheikh Mouhamadou Lamine képp les koy gis te jikkoom a ko waral koñ ñi nekk fii ci randu leen koñ bi ku ci ne yaa ngi bëgg a samp waañ di togg ay xéewal di ko indi ci bis bi ndax xam nga ni bis bi lu ci waay def récompense la marché bi yàlla kenn du ci jaay di perte ndax sa benn moo lay may fukk sa fukk di la may téeméer say téeméer di la may junni yee indi milliard moo tax lu na am bu bis bi ñëwee daan ko boole takk def ko ci bis bi ba mu jeex takk ñii di jaay seen i moteur ñii di jaay seen i takkaay ñii di jaay seen i yére ñii di jaay seen lépp di def ko ci bis bi waaye xam nga nu mu lay def boo jaayee sa benn yére balaa déwén nga amuk gaal mbaa armoire bu fees dell boo jaayee moteur seede am fi ci bis bi am na ñu jaay moteur bi ñuy dellu si nee nañ ko oto 4x4 climatisé la ay dimbalay sëñ Mbacké Maram dafa neex a jëflanteel kon nag bis bi bu ci teew bi muy jàng xalmu bi ni jàng nañ fi fanweeri kaamil ak juróom-ñetti kaamil ñu jël xalmu bi jàngal ko boppam jàng ko ba mu jeex di ñaan ci aajo taalibe yi ak seen i yitte ak seenu bëgg ak seenu jàmm ak seenu mucc loolu la mu jaww ci kaamil bi doog koo tëj ñaanal ñëpp kon bis bi ku mu teew waa Madina TV na nga rafet njot na sa xel dal na sa yaakaar gën a dëgër xam ni ñëw nga ci bis boo xam ni li mu gën a man mooy faj aajo li mu gën a man mooy faj aajo li mu gën a man mooy lu waay di jàq ka tiit ak ragal boo ñëwee mu dàqal la ko kon noo ngi sant bu baax ci dimbal gi nu yàlla dimbalee ñu saam sëñ Mouhamadou Lamine fii ci Thiès ba pare wëlbati ko ànd ak moom bis bii di Cheikh Modou Moustapha àdduna ñoru ko yàlla rek ko ñor ak yonent bi ak sëñ Touba moo tax mu xàll àll bële di Touba Jobaas dama fa jumaa ju rëy dëkk ci ay kaskaare moom Cheikh Mouhamadou Lamine te bu ko neexee dafa R+4 mbaa R+3 nee naa ko nootoo taalibe yi nootee leen noo sa sëñ Touba sa jikko mooy defal taalibe yi ba ku leen gis bëgg leen ngir sëñ Touba ragal loo leen yàlla
bëggloo leen yàlla jaamuloo leen yàlla def ci ñoom loo xam ne jikko yoo xam ne fu ñu dëkk ñu bëgg leen kon bii ak fu mu taalibe nekk ci daara te mu samp daara ja ñay sey wayjur ñëw nañ ci sant ko ni ko lan ñu andil dimbali nañu defal na suñu njaboot def ci ñoom l'islam def ci ñoom ak taalibe bañ mel ni ñu war a mel fuñ jëm buñ fa gënul kenn gënu leen moom njabootu Song Modou Lamine kon loolu nag la ko bàyyam yore woon sëñ Mbacke Madina def ko ci sëñ Modou Moussa def ko ci moom sëñ Touba def ko ci sëñ Modou Moussa yan boobu la sëñ Mamadou Lamine Mbacke nii yanu kon nag yàlla na woyof fi moom te mu yàgg fi lool daan na ñu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatuh. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi siyaar mbokki jullit yëpp di siyaar mbokki taalibe yi di indi ay kàddu yu gàtt rek ci cant gi nga xam ni moom lañ jagleel sëñ Modou Moussa Mbacke doon xalifa sëñ Touba bi njëkk a toog ci yoon wi di taawu sëñ Touba di itam ki nga xam ni moo ko njëkk a wuutu ci yoon wi muy bisu cant goo xam ni dañ ko ciy delloo njukkal di fàttaliku lenn ci ay jikkoom ak ay taxawaayam ñu bëgg ci leeral lu gàtt rek ndax bu ñu dee fàttaliku sëñ Modou Moustapha dinañ fàttaliku ki nga xam ni moo taxawal fondement yoonu murit ndax bi fi sëñ bi jógee daanaka li ci nekkoon lépp moo ko taxawal bokk na ci taxawal yi muy jumaa ji nga xamante ni sëñ Tuubaa moo ko santaane woon moom moo ko taxawal dafa fondation yi ba yëkkati ko bokk na ci itam lu jiitu muy taxawal jumaa ji raay bi nga xamante ni moo ko indi ba Touba ngir ñu mën a indi jumtukaay yi nga xamante ni ñooy tabax jumaay sëñ Touba ji bokk na ci itam yóbbu gi nga xam ni moo yóbbu sëñ Touba Touba te coow jibul bokk na ci ni mu dalale xelu taalibe yi ndax bi sëñ Touba demee taalibe yi ñu bari jaaxle woon nañ waaye mu taxawaay bu mat dalal xelu taalibe yépp ba ñépp tegu ci yoon mën nañu wax ni itam njabootu sëñ Touba gi nga xam ni bi fi sëñ bi di jóge ay tuut tànk lañu woon seenub yar ak seenub toppatoo ak seenub tarbiya lépp moo ko def ba nga xam ni kenn ci ñoom ab yaram ak taxawaayam mu wutewul ak ñi nga xam ni sëñ Touba moo leen yaral boppam kon sëñ Modou Moustapha Mbacke di ku jara delloo njukkal sëñ Lamine Bara mii nag di ab sëtam di ko delloo njukkal te ba mu ko tàmbaleeg léegi ëpp na 20 at ak juróom kon du ñu def lu dul sant bu baax di ñaanal sëñ Lamine suñu borom gën koo kàttanal ba mu cantam bii muy def ko lu mat téeméeri at te ñëpp fekk ko ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu nuyoo waa Madina TV yëpp comme ni ngeen laaj bi ngeen laaj rek ci bis bi nga xam ni mooy bisu Cheikh Moustapha bi ci wàllu organisation bi bon comité d'organisation bi nga xam ne jëwriñ Abdou Ndaw moo ko jiite ak mboolem daayira yi yëpp dañoo ànd rek takku laxasaay yi di déglu benn kàddu muy kàddu coordonnateur Abdou Ndaw moo waral bis bi ba fii ñu toll nii mu am une réussite mais aussi daayira yi taxawaayu daayira yi ak mbooloo yi aju ci kër gi kenn ku ci ne da ngaa jël bis bi def ko comme sa yëfi bopp surtout waa Randoulène ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee ci koñ bi ba ci ASC bi sax ñëpp taal nañu ay waañ pour taxawaayu bis bi dalal ay gan loolu am taxawaay bu am solo mais ñuy profiter de l'occasion di sant le préfet du département Moussa Diagne ci taxawaay bi nga xam ni moom la am ci bis bi jëmee ko ci force de l'ordre yi muy police
muy consultation gratuite région médicale Croix-Rouge UGG ci wàllu set ak setal am fi taxawaay bu am solo ak barrière yi nga xam ni soo organiser bis pour nga canaliser nit ñi da cee am solo yooyu yëpp ci autorité préfectorale la jaar ba ñu mën cee jot donc ñu ngi leen di sant ci turu comité d'organisation bi maam bis bi daal am na solo ak taxawaay presse bi aussi di relater événement yi depuis pendant une semaine ci annonce yi ak ci journée bi tamit taxawaay presse boobu rawatina Madina TV ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm loolu daal mooy taxawaay bis bi di ñaan bis yi liy toppaat yëpp mu am réussite bu ëpp bii mu am édition 2022 bi. وزق قلوبنا مع الجواري للبر والتقوى بجاه ناسي وسليا أزكى صلاة دافها هنا وباء من جراد مانها علي والآلي بأفضل سلام